DND TV abonné leen baax a baax niki noonu juróom-ñeenti fan yi nga xam ne mooy jiitu bu weer wi feeñee juróom-ñeenti fan yooyu yëpp sëñ bi daa santaane ku ko mën nga tegale juróom-ñeenti fan yëpp woor ko bi muy lim bis yi nga xam ne taamu na koor boole na ci wati son dil xijjati loolu ci la bokk juróom-ñeenti fan yooyu nga xam ne mooy jiitu ci weeru tabaski jaamu ci yàlla lu rëy la waaye kon nag bokk na ci jaamu yàlla yi gën a rëy ci yiñ ci santaane ku ko mën nga def ko mooy nga tegale bis yooyu yëpp woor ko ku mënta tegale bis yëpp it ñaari bis yi sës ci tabaski gi moom ñoo gën a feddali ko mooy buñ nee suba la tabaski ak buñ nee ginnaaw suba la tabaski ñaari bis yooyu sëñ bi boole na ko ci juróom-ñaari fan yi nga xam ne santaane na taalibi bu ko mën nga di ko woor ci at mi juróom-ñaari fan la yoo xam ne da koo santaane taalibi bi bu ko mënee mu di ko woor ci at mi ñaari fan yooyu ci lañ bokk ku mën a boole ñaari bis yëpp nga boole ñaari bis yëpp woor ko ku ko mënul nag bis bi sës ci tabaski gi moo gën mooy buñ ne suba la tabaski bis boobu moo tudd yawma arafata bis la boo xam ne bu bari ngëneel la sunu borom ci la ëpp lu muy jéggal ay jaamam ci la ëpp lu muy dugal ay nit sa àjjana bis la boo xam ne sunu borom jaamu yàlla gi jaam yi nekk day tax mu woo malaayika yi ne leen ñëw leen xool sama jaam yi bindu ma leen ni ma leen bindee yéen malaaka yi te ñoom ñi ngi jaamu ci ak farlu ci ak góorgóorlu di ma fàttaliku waaye dinaa leen jéggal ñoom ñëpp dinaa leen baal ñoom ñëpp te luñ ma ñaan dinaa ko nangu te bis boobu bisum nangu ñaan la bokk na ci bis yi nga xam ne sëñ bi wax na ne ku ciy ñaan li ciy ñaan dañ koy nangu moom ci boppam taalif na ci ay xasida yu bare hamdan liman akmala yawma arafa dina nabil mustafa wa sharafa xasida gi sëñ bi doon jàng léegi chakara lii mu yassirun asir maxtaarahu liya bila masir yooyu yëpp ci bisu arafa la ko sëñ bi taalif bis bu am gëneel la bis bu am dayo la bis la boo xam ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam jàpp naa ne ku ko wooral yàlla tam wér nga woor ko koor gu sell la suñ borom di fare mooy at mii ngay bëgg a jeexal day far bàkkaar yi nga ci defoon at mi ngay bëgg a dugg mu far bàkkaar yi nga cay def loolu bis bu am gëneel la kon bu mat a fonk la nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax jamono yu mel noonu it bu dikkee day jaadu lool ci taalibe bi muy bàyyi xel xeeti mooy yàlla yi te di ko moytu ndax saa yu jamono nekkee jamono ju mag yoo xam ne ku ci jaamu yàlla day rëy noonu lay dansé ba nga xam ne ku ci mooy yàlla rek leneen mën na la caa fekk te ab taalibe balaa xëcc njariñ day fexee jañ lor ba noppi fexe ba lépp luy waral ma nga mën a dugg ci bàkkaar nga di ko moytu ci fan yooyu te góorgóorlu loo mën ci xeeti topp yàlla yi ak jaamu yàlla yi nga di ko def fonk waxtu yu juróom yi foo déggee nodd gi nga bàyyi li ngay def lépp dem jàpp julli ji waxtu woo xamee ne nekkoo ci sa liggéey nekkoo ci tool yi nekkoo ci beneen liggéey yoroo sa xasida di jàng wala nga yor sa alxuraan di jàng wala nga yor sa kurus la nga mën ci xeet tudd yàlla nga di ko def te bul nangoo dugg ci jenn wax joo xam da lay jural bàkkaar loolu ku ko def xéewal yi nekk ci biir fan yooyu mën nga ko am leneen di ci topp it mooy yonent bi santaane na bu weer woowu feeñee weeru tabaski bu feeñee bu kenn daggati ci ay karaw dara bu kenn daggati ci ay weyam dara loolu it dañ koy def rek ngir niru ñi nga xam ne ñoo nekk màkk di aj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko santaane loolu li ñu war a bàyyi xel ci fukki fan yooyu ci la bokk bu ko defee nag day laaj ñu am ci pëstéef te fexe ba waxtu yooyu yëpp ñu màng ko fexe ba giiroo ko li ci nekk ci ngëneel lépp bu mu ñu rëcc nañ ci def taxawaay am ci pëstéef ndax yàlla boo gisee muy def jamono yu mel noonu xam na nit ñi seen tolluwaay xam na ne dañuy sàggan xam na ne dañuy def ay bàkkaar xam na ne dañuy fàtte seen borom léegi nag faaw mu sàkk waxtu yoo xam ne bu jotee wéet ak seen borom rek lay doon fan yooyu nag ñu bari ci nit ñi luñ solat ci julli gaak yooyu moom la ñuy tal ba jaamu yàlla yooyu rëcc leen te bis yu am gëneel la yoo xam ne boo ko amee ci at mi doo ko amaat nañ ci def pëstéef bu baax góorgóorlu ci bu baax fas yéene gëneel ci nekk yëpp ñu màng ko waaw bari ci tudd yàlla gi njàngum alquran mi njàngum xasiida mi bari ci lu ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñëpp mën nañ ko kenn ku nekk góorgóorlu ci la nga mën sarax yi waaye mën a saraxe nga jël ko saraxe ko te yàlla tax lépp luy xeetu jaamu yàlla rek xamal ne def ko ci bis yooyu baax na am na gëneel waaw nañ ci gën a góorgóorlu bu baax nag gën cee def ab taxawaay bu baax a baax te moytu ci mboolem xeeti safaan yi ak lépp loo xam ne rek mën nañoo yàqal jaamu yàlla gi waaw te baril ci nag lu ñuy ñaan ni ma ko waxee léegi luñ ci baril lu ñuy ñaan ndax waxtu yu ñuy nangu ñaan la waaw te réew mi ak jamono ji toll na foo xam ne fi mu nekk nii képp ku mën a ñaan rek ñaanal yàlla defal ñu jàmm yàlla defal ñu jub ndax nit ñi te ëpp ci ñoom ci ak réer lañ nekk waaw rawatina ñi nga xam ne sax ñoo gën a bëgg lu baax boo leen seetee ñu ci ëpp réere nañ ko réer googu nag ñaan yàlla mu teggi ñàkk waaw te ñaan yàlla yi lépp loo xam ne yaakaar nañ ko ci nawet bi yàlla jàppandil ko loolu nañ ko ñaan te ñaanal ñi nga xam ne ñoo génn àdduna yàlla yërëm leen ñaanal ñi nga xam dañuy dund te nekk ci ay jafe-jafe yàlla génn leen ci ñi nga xam dañoo nekk ci ak réer yàlla génn leen ci ba dugal leen ci ak xam
ba ñu ñëpp mën a jariñu ci fan yooyu li ci yàlla denc ci aw yiw ndax li mu ci denc lépp xeetu yonent bi moo tax mu denc ko ñu gën cee def posté bu baax te bari ci lu ñuy tuubal yàlla ndax yàlla it ñaare fi muy jaar ak jaam bi li koy waral mooy jaam bi moo koy def lu jar mu jaar ak moom foofu ndax yàlla bu fekkee ne jaam yi dañ koo sàggane ñoom ñëpp faale wuñ ko ci ndigalam yi walbatiku dem ca lam bañ di ko def fu mu dëkk di ko tooñ ba tooñ gi ëpp walbatiku di tooñante ci seen biir ñoom kenn ku nekk du yóbbu ak sa morom kenn faaleetul looy lekk wala looy jëfandikoo lu dul ne rek noo ko mën a amee baax na kenn ku nekk sam xel la ca nekk bu jëmee ci sa morom rek rafetu buñ demee ba toll ci jamono ji mel noonu faaw balaa yi ak musiba yi ak xat-xat yi di bari su boobaa nag la ñu cee génne day cee bokk tuubal yàlla fas yéene set ci lépp loo xam ne dëppoowut ak mbirum suñu borom waaw kenn ku ne ci ñun la nekk ci yow te yàlla bëgg ko xam nga ko nga dindi ko ci sa bopp ba mu set te tuubal ko te rëccu ko te wan ko ne loolu dootuma ci jël si waat benn yoon te ñaan ko mu musal la ci gaaf bi nekk ci bàkkaar góom la boo xam ne bu la dalee faaw mu bàyyi léget boo moytu boo xamul ni nga koy faje faaw mu bàyyi léget te bu bàyyee léget rek du baax nañ ci gën a góorgóorlu bu baax gën cee rek positif waaw sëriñ bi li mu fàggu ngir bis yooyu ñu mën koo jëfandikoo lu bari la lu dul jeex la ñun ñëpp mën nañ caa delluwaat ba gën caa jëriñu bu baax a baax yàlla na yàlla defal ñu tawfiq ak ndimbal boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy dajeeg fan yooyu xéewali ci nekk te lépp lu ci yàlla digge yàlla ñu ko yàlla defal lépp loo xam ne ay musiba la yu ci dal jaam yi yàlla ñu ci yàlla musal yàlla sàmm yàlla def barkeb xasaay bi rafaatal ci ñun ñëpp ba setal suñuy xol jubal suñuy jëf ba noppi rafetal suñuy jikko ba suñu lépp dëppoo ak ñi sëñ bi bëggee ab taalibe mel yàlla na yàlla di suñu lépp dëppoo ak moom lépp loo xam ne it mën naa gàkkal suñu taalibe ba mu mën koo xajamal yàlla na yàlla musul ñu ci loolu barki sëñ jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah في الأذلين كتب الله لأغلبن